xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD alxames ñetti fan ci weeru juillet atum 2023 ñetti moor ginnaaw ay intervention policière yoo xam daan nay am Diomaye Faye daan nay wax nag daal dëgg dina daal di am akuk leeral ginnaaw ba mu jógee ci conférence internationale ci wàllu financement de développement ca Séville ca Espagne moom président Bassirou Diomaye Faye daan nay réagir ci mbir mi nga xam ne nag jamono ji mën nañu wax ni moo daal di nekk ci réew mi daal di fiy jur coow ñetti nit yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ñaar ca Cambérène kenn ka ca Rosso ci ab intervention boo xam ne ay policiers ñoom ñoo ko daan def loolu nag daal di tax mu daal di am ay indignation ci ginnaaw ba nag daal ay nit di ci amal ay manifestation yu ni mel waaye nag daal loolu yi ñu daal di commencé nag di ci def ay accusation li nga xam ne nag moo di force de l'ordre yi moom chef d'état bi nag daal daan nay wax ci boobu leen mbir wax ci nag ak fermeté ab intervention policière boo xam nag daal dafa am ñu dee moom nag neen daal loolu yi intervention policière warul tax nag kenn di ñàkk bakkanam ay citoyens sénégalais yoo xam nag daal dañuy ñàkk seen bakkan jamono yoo xam ni ay force de l'ordre dañuy nekk di def ay opération ak yu ni mel neen nag daal loolu yi mënul nekk loo xam ni dañuy bàyyi mu sedd loolu daal di xam ne nag daal enquête yi ñu ngi en cours te loolu lépp nag daal dinañ ko def ci impartialité ba nag mbir yi daal di leer ñu daal di wax ñi nga xam ñooy responsabilité waaye ba tey daal nay wax nag ci niveau yëpp daal di prévenir aussi sanctions nécessaires yi nga xam ni moom moo ci war a jëm daal ni kon dinañ ko appliquer à la rigueur waaye nag daal nay wax moom ba tey ginnaaw bi nga xam mbir daal nay am mbir mi daal na koy effecté bu baax a baax moom mi président de la république ginnaaw bi mu visionné ay image ci ñaari intervention yëpp nag daal dafa jàpp ne loolu kenn mënu koo soutenir waaye nag daal kenn mënu koo nangu tamit ba tey mi ngi fàttali nag daal li nga xam ni dañ koo war a def muy sàmm li nga xam ni moo di doomu aadama yi muy citoyen sénégalais yi ak nag daal ci contexte bu mu mën a doon mu nekk nag ab déclaration boo xam ne daan na koy def ginnaaw bi nga xamee nag tension yi mi ngi nekk di am ba tey ci Cambérène ak ci Rosso famille victime yi nag daal nekkoon ba tey ak ña dëkk ca yooyu lay gox di leen jàppale bu baax a baax di sàkku yoon daal di leeral boobu leen biir ak ci réseaux sociaux yi société civile bi ñëpp di ci àddu di ci wax. dañ ñëw ci beneen biir génnuk àdduna Lamine Diallo suspect bi daal di nay avoué geste bi mu def waaye nag daal di nay wax ni ginnaaw ab xuloo bu amoon seen diggante la mbir ma daal di amee. enquête bi ci génnuk àdduna Lamine Diallo ab étudiant boo toll ci ay atam toll ci ñaar fukki at mu nekk ab jeune talent boo xam ni daan nañ koy xamoon ci l'édition 2023 de l'émission Sen Petit Gallé ci TFM moom mii mbir mi nag daan lay jël ab tournant décisif. ki nga xam ne moom mooy suspect bi di Afal nekk ab étudiant ñu daal di koy interpellé police commissariat de la Médina ñoo def lu ñu mel ba tey source yi nga xam daan nañ koy am mu nekk ñu jege dossier bi loolu Afal ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ nangu ni moom moo def boobu la mbir moom bi nag daan nañ indi ay leeral ab altercation bu amoon ci seen chambre ba nekk ci rue 22 daal di nekk ci wetu Fass Lamine Diallo nee na daf maa daal nekkoon di raay maam bi ma caressé kon jamono bi nga xamee ni ñoo ngi ci chambre bi ma daal di bañ. li nga xam ne doon na ko jéem a def ndax daal ab acte contraire aux bonnes mœurs laa ko jàppee woon ci ginnaaw ba ci lañ daal di xuloo bi nag daal di mujjee ëpp loxo ba ñu sax daal di xeex ci loolu laa di xam ne nee na nag ci xeex boobee nag daal Afal dafa daal poignardé Lamine Diallo maanaam ci côté loosu gauche bi ci loolu ci la jëlee nag ay gaañu moom jeune artiste bi ci ginnaaw ba ci gaañu yooyu ci la jaaree daal di ñàkk bakkanam bañ ko yóbboo ci hôpital Abass Ndao suspect bi nag jamono ji kon mi ngi en garde à vue ñu koy toppee coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort sans intention de la donner moom mi dina jàkkaarloo ki nga xam ni moo di yoon ci fan yi ñu dëgmal wala atekat yi ci fan yi ñu dëgmal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey ci Séville daal nay plaider ngir ab réforme équitable de la dette souveraine moom président de la République ca Espagne pour 4e conférence internationale sur le financement du développement. Le président sénégalais Bassirou Diomaye Faye daan nay co-présider mercredi ñaari fan ci weeru juillet 2025 ab table rond ak ay table rond de haut niveau ñu daal ci doon wax nag ci wàllum bor yi ak wàllum souveraineté ci côté chef de gouvernement espagnol bii di Pedro Sánchez ci loolu moom mi daan nay wax ci ab auditoire composé de chefs d'État de responsables des institutions financières international et des représentants de la société civile le président Faye daan na livrer un message bu am solo lool. L'architecture actuelle de la dette est inadaptée. Elle demeure inquiétable et souvent déconnectée loolu laa da xamle des réalités de nos économies et nos priorités
qu'il s'agisse d'accès de l'éducation à la santé, à l'eau ou en alimentation saine et suffisante. ba tey muy woote nag daal ci ay réformes yoo xam ne yu xóot lay doon ngir gouvernance mondiale bi ñu daal di koy jël ci mbirum det yi maanaam bor yi waaye nag daal dinay incité bu baax a baax ci am nécessité ngir nañ daal di instaurer principe de justice yi ak équité ak transparence waaye ba tey mu daal di plaider ngir nag ab révision des critères des agences de notation régulièrement accusées de défavoriser les pays du Sud. ba tey ci ab contexte boo xam ne contexte international la daal di marqué ay crise lool nekk ab climatique sanitaire bu doy waar lool ak économique. Bassirou Diomaye Faye daan nay proposer l'adoption de clause de suspension automatique de la dette en cas de choc majeur mu nekk nag am mesure boo xam ne mesure bu am solo lay doon pour moom dina nag may yenn état yi nga xam ne ñoom daal di concerné ñu mën a concentré wu ci ressources yi nga xam ne dañ koy am ak gestion urgence yi. Baba Soumaré daan nañ koy nommé directeur général adjoint de OMSA. L'excellence sénégalaise célèbre l'échelle mondiale. Sénégal daan nay renforcer baax a baax empreinte ci scène internationale bi en matière de santé et de gouvernance vétérinaire. Docteur Baba Soumaré daan nañ koy nommé directeur général adjoint de l'Organisation mondiale de la santé animale. mu nekk nag ab distinction boo xam ni bu am solo la nekk ab symbole tamit ci wàllum expertise sénégalais yi. Ministre de l'agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage docteur Bouba Diagne daan nay réagir ci compte X-am daal di nag wax fierté bi mu am waaye tamit daal di jàpp ni nomination boobee daal dina am ay récompense yu am solo lu ëpp ñaar fukki at ak juróom mu daal di koy am ci engagement nekk exemple moom docteur Soumaré nekk tamit daal di nekk koo xam ne ab docteur la waaye rawatina ci wàllum animal yi ak li jëm ci wàllum santé publique nekk ab vétérinaire waaye tamit di xeex ngir lu jëm ci mbirum pandémie yeeg yu ni mel maanaam mbas ak xeet yooyu yëpp daal mu nekk koo xam tamit da koy xeex bu baax a baax. Grève des greffiers, le ministre de la justice recadré le syndicat communiqué. Grève bi greffier yi di am daal le ministre de la justice daan na recadré syndicat boobee. 3 juillet jamono bi nga xam ne daal jeune justice ñu ngi amal ay grève loolu yi ñu daal di koy maintenir ngir exiger nag daal ay reclassement automatique ak alignement des justices yi. Le ministre de la justice moom mi nag daal dinay fàttali ci ab communiqué limite yi nga xam ne nag daal compétence yi ay compétence moom la am. daal dinay renvoyer nag responsabilité bi ci session des carrières au ministre de la fonction publique kon daal moom daal dinay dégager responsabilité ci yenn mbir yi waaye nag daal dinay dévoiler ab programme de formation destiné à valoriser l'expérience des greffiers. ba tey phase ak ñi nga xam dañuy def ay grève jamono ji daal koy déclenché depuis le 18 juin 2025 ministre de la justice garde des sceaux Ousmane Diagne daal dinay génn daal leen di tontu ci revendication yooyu nga xam ne kon daal nañ koy def ñoom ñii nag li ñu sàkku bokk na ci. ñoom greffier yi daal nekk ci hiérarchie B2 ak hiérarchie A2 ak reclassement automatique des agents de hiérarchie B et C vers la B2 loolu nag daal ñu daal koy jëmal ci ay modalités définies par les syndicats eux-mêmes loolu yi daal nay tax kon ministre bi daal nay génn daal ci yéey daal di yàbbi ci boobu la mbir. Serigne Modou Bousso Dieng ci la ñuy tëjee moom marabu bii daal nee na Ousmane Sonko démission am askan wi ñoo koy sàkku. Sëñ Modou Bousso Dieng daal nay def ab poste su mercredi daal di réclamer Ousmane Sonko premier ministre mu daal di démissionné démission d'Ousmane Sonko nee na nag ab existence populaire la boo xam ne askan ñoom ñoo koy sàkku loolu yi la daal di bind moom mi nga xam ne nekkoon na candidat ci présidentielle yu 24 mars 2024 yi moom mi kon daal nay jàpp ne nag daal sorte bi gouvernement mujjee def daanaka mi ngi wane ak ñàkk d'accord am waaye mi ngi sàkku kon ci premier ministre Ousmane Sonko mu daal di démissionné ci lu mu gën a gaawee. di leen jox di daje ba ëllëg incha allah di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen